Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amaat mbégte ak kontante dellu si waat seen chaîne bi di ëttu xam-xam. Nekk nag chaîne boo xamante ni comme ni ñu leen ko waxee rek dañoo ñëw jamono bu nekk incha allah rabbi di leen indi ay secret yoo xamante ni am solo la, ay secret yu wér, ay secret yoo xamante ni dañoo ñëw rek bàyyi xel leen ko ngir yàlla. Tey nag dañuy ñëw ba léegi ci benn saaru alquran muy suratu quraysh, mu nekk nag saar woo xamante ni lii ñu leen di bëgg a jox léegi bokk na ci ay njëriñam. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dëkku nasaraan la wala dëkku tubaab, bëgg suñ borom ubbil leen fa xibal gu yaatoo yaatoo yaatu, bëgg tamit suñ borom tàggatal leen ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal. Insecre bii ñu lay waaye jox incha allahu rabbi ba ñu toppee boo ko jëfandikoo rek incha allahu rabbi di nga gis ak soppeeku bu baax a baax a baax a baax ci dëkk boobu nga nekk ak tuwaa bi incha allahu rabbi. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la ci li leen nar a jox ba ci ki nga xamante ni dafa nekk ak ay tubaab ñu xaw a jëfe lool, ñu xaw a tàng ci côté lool, bu koy jëfandikoo incha allah suñu borom dana ko tàggatal tubaab yooyu ba nga xamante ni moom bu waxee sax bu waxee tubaab bi sa tubaab bi dañuy bëgg a def loolu, dañ koy def. Waaw, mu nekk lu yéeme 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 ci saar bii di lila fi quraysh. Ñu ñëw nag wax leen ni nga xamante ni moom lañ koy jëfandikoo. Da ngeen koy jàng zikar la boo xamante ni dañ leen koy wax ngeen def ko incha allah. Képp koo xam ne mën na ko def ci kàttun yàlla bu ko defee rek dana gis ni tawfiix bi. Njëkk mu koy def dafay jàng bismillahi rahmani rahim muy fatiha. Bu jàngee fatiha bu sell mu def astaghfirullah téeméer, def salaatu ala nabi bu man téeméer, bu defee mu jàng li ila fi quraishin ila fihim rachitai wa sayfi falyaxbudu rabb haha lbayt aladi ataamahu min juwahin wa amanahu min xawfi. Moom lay liggéey 313 fois, moom la koy def 313 fois. Mu saxal ku pare tëjee ko salaatu ala nabi bu man ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon incha allahu rabbi, bu ko defee suñ borom dana ko